Lantek yow da xamni ki man mbok waaw
boko defé xarit bam jeflal te yow nga xamni ki man xarit boko defé sopé mama bam jeflal te yow nga xamni ki man sopé sering baba karo amal nak 100% mort le 27 fi ci taw ma ci invité sopp yépp kon nak bisba ngi nonu mort le 27 la sopp yépp ñu ngi téw ñu waxtane suñu 100% kon nak dana fa téw inshallah.